waaw sant yàlla bu baax événement yi ni mel dañ naan duñ ne guléet parce que xam nañu ne violence dafa bokk ci nit naturellement dafa am violence ci moom waaye lii ni mel yàqul la ñëpp xam nañ la Wolof Njaay dafa ni oto bu paan bu nekk ci biir ban faaw nga dugg ci ban bi puus oto bi ngir mën ko changer li ma bëgg wax foofu mooy lii moo tax ñu ñëw lii moo tax ñu impliqué wu pour mën a sensibiliser encore une fois la jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg làmb ñoom ñooy topp seeni ay mbër ñu xam ne làmb violence ba pare li ma ci gën a jaaxal mooy bi nga jëlee sa discours ci loolu nga jël mais bien sûr parce que je suis un sportif de haut niveau xam naa ni violence lay am mais dama leen di rassurer Sénégalais yëpp bu kenn critiquer bu kenn yàq bu kenn wax lu ñaaw bu ci kenn profité yi pour faj sa soxla wala bu ci kenn profité di ci def tamit sa politique personnelle pour yàqal axlu lamb Sénégal la ko moom ça fait partie de la culture sénégalaise la violence dans le sport du mës a jug ci sport mais il faut encadrer il faut communiquer il faut influencer positivement il faut sensibiliser pour que nit ñi xam ne violence bi nañ ko bàyyi ñaari guerrier yi war a jàkkaarloo lamb war nga mën a sañse ba jekk bu tàkkusaan jotee nga mën a toog ci stade supporter sa mbër bu ñu nee nag lamb ji dafa yàqu parce que violence moi je dis non man bokkuma si ñi naan violence bi moo tax ñu war a tëj lamb ji kenn waru tëj lamb dëgg la tey la ñu war a gën a dugal suñu loxo ci lamb ji parce que dañoo ñëw pour jubal jubanti dañoo ñëw pour sensibiliser pour développer mais pour instruire discipliner cette jeunesse et c'est par le sport dañu war a jaar pour mën a wan Sénégalais yi wan doomi Sénégal yi nga xam ne bëgg nañu sport rawatina lamb war nañu mën a defar suñu lamb benn ci comportement yi nga xamante ne moom la ñuy am mais ci comportement bi nga xamante ne mbër yi ñoom itam koy am vis-à-vis de leurs supporters mbër yi dañu war a xam ne ñoom ñëpp ay ambassadeurs lañ ay porteurs de voix lañ ay exemple lañ ay ambassadeurs lañ dañu war a porter lamb ji mais dañu war a wax ak seen i supporters sensibiliser leen ba le 19 mu nekk lamb bu rëy sama gars yi li yàqu lamb de mais bi affaire yi amee ma ñëw li yàqul lamb li tax may wax xam na ñëpp xam nañ ne hooligans ñi xam sport xam nañ hooligans hooligans yi balaa ñu koy réformer presque chaque match bu ñu ko amee 7 personnes dañuy dee li may wax nañ ko dem vérifier waaye ba ca état dugalee loxo ba ci ndawi état dugalee loxo indi conception bu bees indi vision bu bees indi gis-gin bu bees communiquer ak population bi sensibiliser leen dafa wàññeeku bu baax a baax te yàqu sport kon bii warul yàqu mais ñi nga xam ne ñoo ci war a dugal seen loxo mooy mbëri ba pare après ñi ànd ak ñoom waaye ñun ñi nga xamante ne yàlla am na lu ñu dénk ci kàddu ñu mën a wax ak askan parce que ay sportifs de haut niveau te joué nañ te xam nañu ne violence ci nit la bokk waaye war nañ ko mën a defar tabax ngir mën a amal njëriñ ñi nga xamante ne mooy waa axlu lamb ni axlu sport ñu ngi jëm ci Jeux olympiques ñu ngi jëm ci JOJ Dakar Diamniadio Saly dañu nar a nekk au cœur du monde le Sénégal sera la capitale de l'Afrique en termes de sport et ce sont les jeunes qui vont le faire tey guléet Afrique Jeux olympiques di fi am ñu ni ko biir Sénégal tànnuñu ko parce que Sénégal moo fi mën tànnuñu ko parce que Sénégal moo fi rëy dañ ko tànn parce que teranga bi Sénégal am teranga boobu nañ ko wonewaat nañ ko indiwaat ci lamb ji nañ ko indiwaat ci sport bi doolelaat ko parce que tey li ni mel dafa war a répercuté waat ci li nga xamante ne mooy continuité wu sport donc Jeux olympiques yii di ñëw dañu war a dalal ñi nga xamante ne ñoo nar a nekk suñu ay gan te Sénégal ñëpp xam nañ ni teranga réew teranga
te gan yi du ñu ñëw gañe la nga mere nga dóor leen wala nga toj seen bopp wala nga sànni leen xeer. déedéet dañu war a fair play loolu moo tax man damay indi beneen innovation si lamb mooy dama nar a joxe benn trophée de fair play. lii. loolu tax na lu tey bees la de dégg nga mooy indi benn trophée de fair play mbër bi gën a fair play ànd ak supporter yi gën a fair play man ci sama bopp waxuma Aziz Ndiaye waxuma Albourakh waxuma dara man ci sama bopp ci turu kii nga xam ne mooy sama kilifa muy Ousmane Sonko dinaa joxe trophée bi nga xamante ne mooy trophée fair play. le 19. kon mën nañ ko xaar le 19. le 19 di ngeen gis trophée fair play incha allah. incha allah parce que kii di le premier ministre Ousmane Sonko ñëpp xam nañu ne bu dee fulla am na bu dee fayda am na bu dee jom am na bu dee njàmbaate am na waaye bu xeex jotee xeex na taxaw mais lépp ci dëgg mais dafa demaat fair play parce que ba mu demee ba xam ne am na jafe-jafe yu am ci lënt-lëntu yoon dafa jàllale temb loolu mooy fair play loolu mooy savoir vivre loolu mooy donner en retour loolu lañu war a indiwaat ci sport parce que am na ci football am na ci basket dañ ko war a indi ci làmb supporters yi seen yaram a tàngoon rek fecc bi neex soo bi jóg seen yaram yi yëngu ça se comprend te ma leen di dalal ma leen di wax nañu dal nañu ñibbi si jàmm nañu dal xam ni le 19 incha allah lamb ju neexee am te seen open press yi dinaa fa ñëw dinaa waxtaan ak ñoom dinaa saafonte ak ñoom gën leen a sensibiliser te bu ñuy ñëw bu ñu small bu ñu tracé bu ñu rëdd dañu sañse ba jekk ñu seetaan làmb fu ngi seen bët ki gagné ñu ne ko waaw góor ki perte ñu sensibiliser ko encouragé ko mais mu xam ne démérité wu dafay jógaat rek takkaan ngemb ñu puus ko mu dem dañu gis bi coow li amee ak li affaire yi yàqu-yàqu lépp dañu gis fi nga toog bougé woo lan nga am loo bëgg woon Sénégalais yi lan la. waaw loolu mooy sans foi parce que li tàmm naa man xam naa xeetu vestiaire je connais l'odeur des vestiaires joué naa match xeex ak beneen équipe joué naa match équipe bi yëpp ak coach yëpp di xeex ci vestiaire xam naa lii la yaram yi ñoo tàng adrénaline bi mais foog ñu indiwaat self control mooy départager professionnel ak amateur affaire du ne bëri rek nga ne teel tey pour ñu mën a professionnaliser suñu làmb jaay ko international il faut que ñu réformer yenn affaire yi nekk ci làmb li ni mel dañ koy ñaaw kenn du ko encouragé rafetul waaye yàqul làmb dañ ko defaraat encouragé leen mbër yi ñu xam ni dañu war a geetaru defaru wax ak seen askan bi ñëw ak ñoom ñu xam ne mbir mi yemul seen koñ mbir mi yemul seen ville c'est national et c'est international parce que 2S ñu koy seetaan c'est international c'est l'image du Sénégal qui est en jeu tous ces lutteurs sont des ambassadeurs mais les supporters aussi sont des ambassadeurs de leurs lutteurs nañ ko bàyyi xel parce que lu am solo tekk bi nag dama xam ci laa bokk moo tax lu koy yàq du ma ci dem damay sensibiliser waat waxaat gars yi dañu geetar waat dañu defar waat encourager kii nga xam ne mooy Baye Alé Ndiaye encourager sponsor yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon ne leen bu leen bàyyi ci la bokk gën leen si jàpp parce que les promoteurs ont besoin de vous le sport a besoin de vous la jeunesse sénégalaise a besoin de vous parce que sport boo xamante ne am na plus de 10 000 personnes yu am licence mënuñu leen bàyyi ñu dem dañ leen war a encadrer former waat leen pour que lamb ji mën a doon benn sport boo xamante ne dañ ko mën a jaay à l'extérieur mu am leen jëriñ parce que